jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi si furu 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee la nga xam ne moo di xibaar. Serigne Habib Sy Dabakh yëkkati ay kàddu yu daw yaram daat koy jëmee ci ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko njiital Pastef moom Serigne Habib Sy Dabakh kàddu yi mu yëkkati nag daan nay daw yaram lool di wax ne Ousmane Sonko nag daf koo bëgg rek te yàlla tax yàlla rek moo def mu bëgg ko moom Ousmane Sonko nag tax rek mu am cofeel ca moom Serigne Habib Sy Dabakh nag di wax ne Ousmane Sonko nag li ko yàlla defal nag moo tax rek mënut a ñàkk jaar ci li nga xam ne moo di ay natt yu metti waaye nag nit koo xam ne yàlla daf koo bëgg rek faaw mu natt koo teg ko ay natt yoo xam ne rek dana seet ba xam lan mooy jikkoom waaye nag gis na ne Ousmane Sonko daal muñkat la nekk na itam koo xam ne ku gëm yàlla la Ousmane Sonko rek mi ngi koy ñaanal yàlla génne ko ci xat-xat yi mu nekk te jox ko li nga xam ne rek moo di réew mi di Sénégal mu àggale la nga xam ne rek moo di yéeneem ci réew mi di wax ne Ousmane Sonko daal mi ngi koy ñaanal yàlla génne ko ci natt yi nga xam ne jamono ji nag ci la nekk waaye nag la muy wax rek moo dina Ousmane Sonko daal nekk na nit koo xam ne nit ku jubla ku baax lool nekk itam koo xam ne ku am diina ak islam la di wax ne nag nañu bàyyi nag di tuumaal ay góor di sosal ay nit ndax kat loolu nekk na loo xam ne jaaduwul benn yoon moom Serigne Habib Sy nag mu yëkkati kàddu yu ni mel di ko dénk ñi nga xam ne rek ñoo di taskatu xibaar yi. ñu àddu wax ci leneen ginnaaw kàddu ya nga xam ne kii di président Sall daf ko yëkkati woon di wax ne rek réew mi di Sénégal nag duñu bàyyi benn yoon ñi nga xam ne rek ñoo di ay yàqkat nag ak ay saagakat di ko jiite parce que nag réew mi di Sénégal daal méritowul nag ñi nga xam ne rek ñooy di ay saaga ak yàqkat di ko daal di jiite képp koo xam ne rek da nga ñëw ngir yàq réew mi di Sénégal nag dinañ ko diggaale ak yow loolee kàddu yi ka nga xam ne rek moo di président Sall la nañu teewlu ay kàddoom dikkaat ci tënkum xibaar yi. nee na waxoon na leen ni fii ba keroog muy tekki ndoomu tànkam di fi jóge nee na lépp lu fi nit yëkkati bëgg koo yàq nee na dinañ ko neutraliser dina ko diggaale ñoom ba mu fay seen ñi nee na kuy saagawaate ak di xastawaate noo koy dénkee réew. voilà ñoo déggandoo kàddu yi président Sall yi waaye nag benn tontu daan nay jipp ca ginnaawam ca benn chaîne YouTube boo xam ne ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal mu di rek Xalaat TV daan nay def ab vidéo nag di ko tontu di ko xamal ne rek yow nag dangay recevoir la nga xam ne rek moo di ay saagakat nag ak ay yàqkat ñoo xam ne rek baaxoon benn yoon ci réew mi di Sénégal da nga leen di recevoir di leen féliciter ci li nga xam ne rek ñu ngi koy daal di def mu di rek ay saaga yoo xam ne ñu ngi koy daal di saaga te yow ngay wax ne saagakat nag du nekk ci réew mi dafay daal di yàq loolee kon nag nekkul la nga xam ne rek moo daal di yanu maana moom Xalaat TV nag daan nay weddi kàddu yi président Sall ya ba mu set wecci di wax ni président Sall yow daal yaay jël ay nit yoo xam ne tekkiwun dara ñoo xam ne dañuy saaga saa bu nekk rek di leen nommé ci ay poste yoo xam ne nag mérito wuñ ko dem sax bay cité ay nit yoo xam ne rek dañoo ànd ak ka nga xam ne moo di président Sall ku ci mel ni ka nga xam ne rek moo di Koura Macky ak ka nga xam ne rek moo di Khalifa Sall di wax ni président Sall yow yaay recevoir ay nit yoo xam ne dañuy saaga kon nag yaay may doole ñi nga xam ne rek ñoo di ay saagakat.